yow dossier bi lay xaar yow xam nga ko ni nga bëgg demee kaso day yomb mëgoo ñu de soo waxee li ñu jëli la dëli gars yi nuyoowaat siyaarawaat jox laan seen wàccuwaay Bah Diakhaté nag dama ko saraan léegi ndeysaan moom mi nga xam ne ndeysaan Ousmane yëpp da koo fen daa fen bu nuruwul nit moom Bah Diakhaté dégg na nag tuuma yu rëy yi teg ci kaw Ousmane Sonko nee na yoon am na ci dëkk bi non neexum ngont ne baax na waaye xam fa ngay fanaanee ko gën neexum ngont baax na waaye xam fa ngay fanaanee ko gën te loo xam-xam sàmba gën laa xam boppam ko xam sa bopp nga yow Bah Diakhaté ko xam sa bopp nga mais nag sàcc bu du raw jot a yàqi nelaw sàcc bu du raw jot a yàqi nelaw Bah Diakhaté yàgg naa leen a wax nag ko rombe armeel di joo yaa xam koñ fa suul moon ngaa wax rek dem te bañu tudd yoon waaye am na loo xam yow ci sa bopp mais nag fii Sénégal la li nga leble rek lan lay fay li nga leble rek ngay fay nee nga woon Ousmane Sonko nagu jëm betuwaar la parce que Seexul Xaddim loolu ci yow la wala abul yow parce que Sëñ Tuubaa Ousmane Sonko soxlaagu la waxuma soxlawu la de soxlaagu la may ko ba mu pare ci li muy def Ousmane may ko ba mu pare ci li muy def dootoo wax say morom dootuñu wax ndax yéen lii affaire nooneel la nekkatul affaire parce que li ngeen di wax sax day dem ba soof ñi ngeen àndal parce que di ngeen indi argument li ay saaga ndey la ay saaga ay xaste loolu du opposition xaste ak saagaante nag ñun ngeen ko daan jiñ tey yéen a ko jël dëgg la waaye ñun nag mën nañ ko ndax ñu yor ñu benn ndombal tànk te yow doo ko yor ba keroog ngay dee ndax seen nguur gi li muy neex fa lu ñu fa dara dan laa bàyyoon sa micro ngay fen rek ba say carax dagg góor nga nag goo xam ne mënoo yor jabar ku mënta éduquer sa njaboot mënoo éduquer njabootu kaneen Ousmane Sonko la gën ci ndey gën la ci bàyyi yow bañ nga ko ba da ngaa gedd seen kër gi nga juddoo ca Pikine Ridis dem sëyi ci sa jabar yow Bah Diakhaté dangaa sëyi ci sa jabar góor gu am jom du sëyi ci jabaram ana sab aawo yow Bah Diakhaté est-ce que mas ngaa toog leeral yow sab aawo Bah Diakhaté li nga xam ci yow bari na Ridis nga dëkk xam naa bu baax seen kër jaay nga seen kër gu njëkk ga jaay ngeen ko ba tuxu ngeen ci kër geneen kër dangaa am ay rakki patriote nag moo tax lu baree bari duma ci mën a xuusani mais yoon googu ngay wax jur nga ko yàkkamte Bah Diakhaté allah kulli haal di nga leeral li ngay wax barke Sëñ Tuubaa man nag dama lay junju rek pour nga xam sa bopp yaag ñu bari ñu mel na yéen waaw yéeg ñu bari ñu mel na yéen Ousmane Sonko ay kelee la yor KSD la yor kooku champion la de ak Sëñ Tuubaa Mbàkke gor set wicc jullit piir du tox yàmbaadu naan sàngara Ousmane Sonko waaye gars yi Bah Diakhaté say wax moom jurut na xari kenn ndax xam nga mu sax boo ko tàncee ci mbir mu jéngu yow moom la nga waxoon Sonko rek nagu jëm betuwaar la xawma jurut sonn de dangaa yàkkamte nag ba xam loo koy fekk déedéet defal ndànk rek ñu ngi xaar suba nga waxaat la neen waaw mais xam nga yow dossier bi lay xaar yow xam nga ko ni nga bëgg demee kaso day yomb mëgoo ñu de soo waxee li ñu jëli la délit opinion lan lay atte 2 mois 3 mois nga génn bu sa dossier pire génnee nag nga ne dañ maa simili déedéet Bah Diakhaté réewum yoon lañ ne réew mi réewum yoon la barke Sëñ Fallou Mbàkke fu laay jaay Dakar ba ma ñam jeexal ko man dootoo ma merloo